Assalamu alaikum internetu sen media tv yi ñogi len di jajeufel te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax ñogi len di ziar bu baakha baax ci aljuma ji di len wax juma mubarak di sap ci yeen ñaan di len ñaanal bu baakha baakha baax dañ koy tambalé ak gaynde gi nga xamanteni ci moy ismaïla sar iso gaay demb dafa duggal ngandam bi demb ismaïla sar bi bu reey la duggal ak clubam di olympique de marseille mom nak ismaïla bobu dafa fekk clubam mu nek olympique de marseille don jouer contre sartar mu nekkon 16ème de finale europa league ñom nak marseille ñoy mujjé gagner 3-1 comme niñu gagner won ci match Aleba mom Ismaïla Sarr day duggu ci 74ème minute bi mu daldi duggal ci pass bo xamanteni si Aubameyang mom mo kay pass Aubameyang bobu sax avant muy pass Ismaïla Sarr mom dafa égaliser parce que ñom ci 12ème minute bi Sartar daf leena mené Obo daldi duggal ci 23ème minute bi Amit Harit moko pass gannaaw gi Ismaïla duggu Aubameyang dat koy yakal mu daldi duggal but bo xam bu reey la kon dak bi ya daldi ñew duggal ci 81ème minute bi ñu gis ni nak Marseille c'est ñaari match yi nga xam jouer nañ ko contre Sartar 5 buts yi ci am parce que bo bolé cumul bi 5 buts à 3 la 5 buts yi nga xamanteni ci ñom Marseille am nañ ko ci buts yépp ay africain ñoko duggal match Aleba Illimane Ndiaye mo duggal ak Pierre-Emerick Aubameyang tay gis ngeen Aubameyang dafa duggalat demb Ismaïla Sarr duggal Konde ak Biaou tamit daldi duggal ñom Marseille ci nonu lañuy qualifier mu daldi ñel Europa League 8ème de finale 8ème de finale yoy sax gaay affiche yi xam nañu ko comme ni ngeen ko gisee ni Sparta Prague mom Liverpool la wara dajel Olympique de Marseille wara jouer contre Villarreal AS Rome contre Brighton Benfica wara jouer contre Rangers bu Abdallah Sima Fribourg contre West Ham United Sporting contre Atalanta AC Milan contre Slavia Prague bi nga xamanteni ci fallait Elia Diouf nek Karabakh contre Bayern Leverkusen li mom mo nek affiche 8ème de finale bu Europa League budé nak lu ñel Conference League bi affiche 8ème de finale ñoo ngi ni Servette bu sambalé le débat moy jouer contre Victoria Pleasant Ajax di jouer contre Aston Villa Molde contre Club Brugge Union Saint-Gilloise wara jouer contre Fenerbahçe boudé Dynamo Zagreb ñom PAOK Salonique lañuy dajel ñi xamanteni ci ñom ñoy Lille ñom Sturm Graz lañuy jouer Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck contre Fiorentina lay doon Olympiakos da di wara jouer contre Maccabi Tel Aviv li mom mo nek affiche 8ème de finale bu Conference League bi gaynde gi nga xamanteni ci moy Nicolas Jackson te mu nek fofu ci Chelsea Nicolas Jackson nak neena actuellement ñom dañuy liggéey di def ay jaloré pour équipe bu muy Chelsea mais dañuy def ay jaloro tamit pour sen entraîneur bi nga xamanteni ci wolina len mu nek Mauricio Pochettino neena Mauricio Pochettino bobu mom Nicolas Jackson daf koy dimbali lu bare bare neena Mauricio da koy dimbali daf kay conseiller diko replacer tactiquement pour mom Nicolas wu gëna mëna am taxaway ci équipe bob nga xamanteni ci fa la nek muy Chelsea neena non os tamit loko coéquipier yi di dimbalé mom Nicolas Jackson ñu ko est-ce que mos nga dégënté est-ce que mos nga waxtaan ak Didier Drogba muni lolu mosul am bu amé nak dina nek lo xamanteni ci lu incroyable lay doon muni parce que Drogba légende la légende la bo xamanteni ci jaar na ci club bi te gis ngeen ay jaloore yi nga xamanteni ci def nako fi man bima nekké xalé dama ko doon sétan lu bare bare bari mom nak Côte d'Ivoirien la may sénégalais ba légui nak gisante gu ñu mos ñoo waxtaan te loolu yakamti nako lol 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 parce que japp na ni mom Drogba bu mako gisé limakoy wax moy mu conseiller ma mu xélal ma pour ma daal di melna mom mom Nicolas Jackson lol la wax muni bu gisante ak Didier Drogba dafa nan ko mu xélal ko pour mu mëna def carrière bi nga xamanteni ci mom la def international sénégalais bi nga xam moy moutarou balde nak xam ngeen tegeej fc bam nekkon dano dag contrat mom sen ancien capitaine bi mou dat fay joge gannaaw gi nak mom moutarou balde ci ajax ñambour bu louga la signé wala ci ajax ñambour bu louga la signé ci ligue 2 bi mi ngi nonu mom ancien joueur bu tegeej fc bi mom international sénégalais bi ñong koy souhaiter une très bonne chance diko dalal jamm ci sama club bi nga xamanteni ci mom modi ajax ñambour ancien international ivoirien bi ngeen di gis ni gaay mu nek Alain Guamene mom nak dafa dal ci kaw Aliou Cissé ak ni mu doxale wala ni Aliou Cissé doxale ci match bi nga xamanteni ci jouer nañ ko contre Côte d'Ivoire ba Côte d'Ivoire éliminer len ñom nak xam nga ni mom Guamene mo ngi ci staff bu équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi mom nak champion d'Afrique la ci atout 1992 ak Côte d'Ivoire bi Sénégal dalalé mom ancien gardien de but bi bokku na ci ñi xamanteni ci ñom ñi ngi won ci équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi mom néna
mom mënul comprendre Aliou Cissé Sénégal duggal mëne ba paré daldi arrière taxaw di défendre Aliou Cissé warul wona arrière lo équipe bi néna Sénégal dafa wuroni jël équipe bam bi acc ko ca kaw kaw néna bu doon ñom la ñu am possibilité bi nga xamanteni ci Sénégal mom la am ñom duñu arrière ñom dañuy song xogñu ca kaw néna nak ñom biñu gisé lolu ci lan jappé ni ñom match bi warna no gëna mëna am dara muni ñom ñom Côte d'Ivoire biñu leen duggalé premier but bi ci 4e minute bi ñom dañu jappone Sénégal dañuy ñew song leen xoj leen ñom néna instant bobu ni bibité lay dugg li nekkon seen xel moy ñom est-ce que duñu jël ay but yu bari duñu jël ay 3 but wala 4 but contre Sénégal muni may Aliou Cissé ni mu géré match bi mo baxul Sénégal dafa reculer taxaw di xaar Côte d'Ivoire lolu nak momay Côte d'Ivoire dolé Côte d'Ivoire song ko seukatal ko ba paré changement yi nga xamanteni ci def nañ len ñun lool dafa don indi fraîcheur dafa don indi doolé ci sun équipe bi Aliou Cissé nak mom tok deful ben changement lolou mom motax ñun Côte d'Ivoire ñu daldi door ñi nga xamanteni ñoy Sénégal muni mom gis na ni lu ci bari dañ ko don wék ci Sadio Mané mais mom japon na ni mom gamene ni du Sadio Mané kessé mo meuna génné situation bi Sénégal nek du Sadio mo leen ci meuna génné parce que question de collectif la té ñun déjà gis nañu fayu Sénégal ñun ci lolou lañ don exploiter té bani match bi di jéxé Aliou Cissé indi wul rectification yi nga xamanteni mom mo war du samay wax nak jaay waxu Alain Guamene nga xamanteni mom gol la won fa ci Côte d'Ivoire nek actuellement ci sen staff bi muy Guamene mom néna Sénégal nimu jouer contre Côte d'Ivoire lolou baxul té lolou mom motax ñom Côte d'Ivoire nimu jé fippu ba daadi am dam budé Real de Madrid sen joueur bi nga xamanteni moy Antonio Rudiger comme ni ngeen ko gisé ni mo ngi entraîné mo ngi ci séance d'entraînement de groupe bi mom sax Antonio Rudiger nénañu budé lépp jaar na yoon sen match ñom Real contre FC Séville mom dina ñëw nek ci défense bi budé Jude Bellingham tamit mom mi la terrain anglais bi mom meilleur buteur actuellement bu Real de Madrid bi comme ni ngeen ko gisé ni momit mo ngi ci séance d'entraînement yi mo ngi daw wala commencé na di daw mom Jude Bellingham gannaaw ñaari nouvelle yu neex yoy pour wa Real li mauvaise nouvelle la muy xossolu mom xossolu nak gaay dafa blessé wala dafa gañu lolu mom motax sen match contre FC Séville mom attaquant espagnol bi du bokku ci match bobu da fay forfait budé nak sen joueur bi nga xamanteni ci ñom Real dañ ko wara jot muy Endrik clubam fof ci Brésil mu nek palmarès ñom dañ ko bëggona abattre Real de Madrid pour mu daat fay togaat mais lolu ñom Real de Madrid dañu bañ néna ñu dal bu saison bi jéxé wéru juillet Endrik dafa wara ñëw fof ci Real de Madrid pour wajal pré-saison bi pour ñu mëna wajal saison bi nga xamanteni ci mom lañuy jongante dewen muy saison 2024-2025 lolu mo motax ñom Real de Madrid xalaatatuñu bayyi Endrik fof ci Brésil dañu koy jël parce que dafa bokku ci joueur yi nga xamanteni ci dañu am ci ñom yaakar ñom Real de Madrid ci sen saison bu dewen bi budé Thomas Tuchel mom néna ñok wa Bayern fim toll ni dañu nek ci njaxré ba paré contanuñu wala contanuñu ci ñett défaite yi nga xamanteni ci téglé nanko néna nak mom budé entraîneur bi kessé lañuy blâmé néna mom tay bu doon mom kessé lañuy blâmé kon du won tok ci Bayern ba légui néna bu mbir yi amé néna responsabilité yi c'est partagé néna loolu mom motax ñu daat ko fay baye ba légui néna nak gannaaw loolu am lo tamit mom xamna ni mom responsabilité mo tamit mo ngi ci biir ñett match yo nga xamanteni ci gañé wuñ ko mom néna nak day jël ay responsabilité du ko daw néna nak dinañ jéma fexé fek saison bi di jeex ñu yëkëti Bayern joxat club bi image bi nga xamanteni ci mom la yelol mom Thomas Tuchel nga xam moy entraîneur bu Bayern mom mo wax loolu Bayern bobu nak sen défenseur bi nga xamanteni ci moy Delit xam ngeen mom bari wu fa temps de jeu mom nak wa Bayern nénañu buñ amé benen entraîneur bu bëss bi dina évaluer ay mbiru Delit bu féké mom Matis Delit entraîneur bi gis nañu ku fa wara tok la ku fa wara am temps de jeu la ñom dañ ko fay baye mu tok budul loolu gaay nénañu Matis Delit mom dafa bëgg temps de jeu bu boba mën na fa joggé dem ci benen club mom nak joueur néerlandais bi Paris Saint-Germain mo ngi chambal ay mbiram Paris Saint-Germain bobu nak sen défenseur bi nga xam moy Marquinhos tamit Bayern daf ko bëgg japp na ni wala ñaari dil yoy lu wara mëna yomb la Delit budé dafa wara dem ci Paris Marquinhos aussi tamit wara dem ci Bayern japp na ni mbir mi ci digënté ñaari club yi du wara nekk lo xamanteni ci lu jafé lay doon budé ñom PSG dinañu bayyi sen défenseur brésilien bobu attaquant bu Manchester United bi nga xamanteni ci moy Rasmus Hojlund nak gaay dafa blessé wala blessure musculaire la am nenañu dina tok lu tollok 2 ba 3 semaines dora del ci terrain mom nak Hojlund gis ngeen ko mo ngi doon commencé di woné bopam bu baakha ba fof ci Manchester United rawati na ci Premier League bi mais mom blessure du stade muccu ci blessé na bo fekk ji
yenen jooru Manchester yi nga xamanteni si ñom actuellement ñoo ngi ci touche bi ndax gañu yo xamanteni si am nañu ko gaay sen media tv le wey len di abonner di aimer plein neexu tamit ngeen di partager.